لسانك إن أطلقت يأكلك إنه كليس السر العديل جريء وثوب. Cheikh Sidil Hadj Malick radiyallahu anhu dafa jàngale ci gravité gi làmmiñ garaaw. xamal képp kenn ci ñun ñi amee lëmiñ nañu bareel di téye sunuy lëmiñ bañ a bareel di boyal sunuy lëmiñ. maam ni gis nga in atlaqta lisaanaka sa lëmiñ woowu boo ko boyalee te mooy lu la neex wax, xamoo koy waxal, xamoo fooy waxe, xamoo noo koy waxe sa yoon. ku amewu lëmiñam boyale ko noona Sidil Hadji Malick nee na bum la bett. yëkkul ka dana la mësa dugal ci kàmb gum lu dul génne. waaw yëkkul ka dana la mësa dugal ci joote gum lu dul génne. wax ba dugg moo bare waaye noppi ba dugg barewul. góor gi ni aha kay ndax innahu moom lamiñ wusuubu moo dàq tëb ñépp, gën a gaaw ñépp, gën a mën a tooñ ñépp, gën a gaaw ci yàq lépp. pour ma melal la ko ci mën a tooñ gi ak mën a yàq gi ak gaaw gi ak ñeme gi li muy def ni mu ko ñeme. maam ni ka lay si sara daa mel ne gayndeb got. laysu ponkalum gaynde gu ne ca got ba ca àll ba. gaynde goo xam ni al aadi ku mën a tooñ la, bu xiifee fàdde bu xiiful fàdde. te gaynde gi el jëri i gu dëgër fit la, ragalu la songu dara ndax aw fit. nee na gaynde gu mel nii ci fit wu tol nii, ci àll bu tol nii, ci gaawaay gu tol nii, ci ñemeem gu tol nii, lam mën a yàq, ñëm mën a tooñ, ñëm mën a songu lamiñ ña ko gën a garaw. balaa songu kenn nag yaa ko gën a jege. dafa am bis ab dof cib dëkk, waa dëkk ba yépp fa bu bëgg a dem xew ci dëkkaan yi leen jege. waa dëkk bi biñ jekkee ngir dem, dof bi ni day dem. ñu ni ko mukk yow dama dem, yow mii dem yàq xew ma. da koy toogal ci dëkk bi rek, garde waale xale yi, waaye bul dem ci xew ma mukk. dof beeg làmmiñam wu rëy mu ni mbooloo ma gëm na fi bàyyi mag xale yi de, bu ngeen ñëwee ay néew ngeen fi fekk, xale yëpp dinaa leen rey de. ñu ni hee ay waay, moom de nii mu ko waxee la koy defee, te buñ ko yóbboo itam mu yàq xew ma. ñëpp jaaxale nu ñuy def. ñu naan nañ yebbi, bakkankat moom kenn du ko jëndeek xew. ñu naan nañ dem xew ma, waaye li muy wax naru koo def. ñu naan ah dof la de, ragalu koo def de. noonu ñu jaaxlee dof bi daal ni ak làmmiñam wu rëy de, xamoo leen nu ngeen may def. ñu ne ko xamuñu nu ñu lay def kay. làmmiñam wu rëy mu ni leen da ngeen may yeew, ay may yeew nee ci taatu garab gi, ngeen bàyyi fi xale yi dem xew ba seen xew jeex ngeen ñibbisi, da ngeen ma fi fekk, da ngeen fi fekk xale yi. ñu ni moo ni wax na dëgg de. daal di koy jàpp ni ko ratt ca taatu garab ga, yeew ko bu mu dëgër, dem xew ba seen xew jeex ñu gontu ñibbisi.
waaye dof ba ca taatu garab ga daa dem ba gannaaw tàkkusaan mu xiif lool mar lool daan na cëppi daan doxi ngoon daan tàqante xale yi tey dañ ko yeew mu jekki-jekki rek dar gémmiñ gi ay waay man tey moom wax naa lu ëpp di moo tax sallallahu alayhi wa sallam ca xadisam bu siiw booba man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut Mustafa sallallahu alayhi wa sallam borom Makka ak Medina nee na tëj leen seen gémmiñ yi denc leen seen lamiñ yi ku ci dem nag ba gis naw yiw wu mën a wax na ubbi gémmiñam tàllal lamiñam wax yiw wa bu jeexee mu noppi ndax booy wax yiw ba mu jeex kat boo noppiwul lee nga wax ak yiwadi boo gisul aw yiw wooy wax itam di wax looy wax lu dul ak yiwadi ak yiwadi dong ngay wax fal yaqul xayran aw li yasmut waxal aw yiw bu matee nga noppi moo tax wax nañ ni Abu Bakrin Siddiq keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne visite na aljana visité sawara waaye sawara ña fa ëpp la leen fa yóbbu du lenn lu dul seen lëmiñ yi wallahi seen lëmiñ yi loola ba ca Ababakrin Siddiq jotee daan na toog ba yàgg mu xëcc ci làmmiñ bi di ko ñoddi ba ay rangoñam di tuuru ba ay baqatam ni baq muy gëdd làmmiñ bi waaw buñ ko nee góor gi lii nag mu ni kii ni mu tuutee ak lim mën a yàq ni mu rëyee lu naqari waaye ëllëg ca kanamu borom bi kii moo la ko teg moo tax wax nañ ni doomu aadama juróom-ñaari cër la am juróom-ñaari cër doomu aadama bi am waaye juróom benn yi bu ñu xëyee dañ naan lëmiñ ay lëmiñ ragalal yàlla yow kat lu duggaale leen lu ca bu doon yow doo ngay gaañu sax suñu yoon du ne ci yow mais da ngay lakk dëkk bi bu ko defee buñ la jàppee du mënu nun ñëpp xam nga làmmiñ fi mu ne nii bu waxoon mbir ba ay yar yoon war ca yar yi buñ la koy dóor du dal làmmiñ wi si digg gannaaw gi lay dal ak sa toogukaay yeeg sa loxo yeeg sa tànk yeeg si digg bopp bi foofu lay dal de te ñoom moo ne ba làmmiñ di wax amaana yëgunu tinunu lu tax cër yépp ni fang ci biti bët nopp ay bakkan ay loxo ay tànk ñi ngi noonu ci biti mais làmmiñ ak ka ca des ñoom yàlla da koo nëbbu ci biir te ñoom ñaar ñooñu la yonent bi ni woon lu naqari jàmm ëllëg ca kanamu boroomam ñaari ñooñu setuñu ci muy làmmiñam wi ak cër bi ci diggante ñaari tànkam mais boobu daanaka lum def moom itam làmmiñ ko ci dugal loolu la maam Seydil Xaaji Malik ni lisaanaka in atlaqta yaakul ka amul ma dem te ñëw innahu ka laysi saral aadil jarii wusubu